dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News yéenekaay yu bare ngi xëy yeggee ñu le tukkee ci ndajem conseil des ministres ba njiitu réew ma jiite démb ca palais de la république Vox Populi ne bokk na ci li Bassirou Diomaye Faye bëgg ñu xoolaat contrat yi ñu xaatimoon waaye loola journal ba ne dañ ko bëggal lu ñu tuba nuppi loola waral Ousmane Sonko yéenekaay bi ne taxawal na comité d'examen des contrats la mu ca jublu mooy ñu xool lay intérêt yi Sénégal bu ko defee ñu mën koo sàmm bu ñu yeggee ci renégocier maanaam tëggaat yooyale contrat Les Échos la mu jàpp ca loola mooy Ousmane Sonko ngay lu ñu tubbee contrat bu Macky Sall xaatim yéene cabinet comité d'examen des contrats moom la fas yéene taxawal ngir xool bépp contrat bu ñu xaatimoon ana lu cay njariñal Sénégal waaye it naka la ñuy def ba gën koo sàmm gën koo yokk boobale journal it mi ngi ñuy xamal ne Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ak képp ku ne ci gouvernement bi def nga sa déclaration de patrimoine jiitu réew mi ak premier ministre it sàkku nañu ci bépp ministre képp koo xam ne yaa ko njaboote te mu war a def déclaration de patrimoine nga fexe mu sàmmonteeg moom Le Quotidien waaw gannaaw déclaration bi nag ñoo ngi xaar njiitu réew mi publier patrimoine am maanaam mu fësal ko ñépp xam luy am amam moom Bassirou Diomaye Faye keroog ba nu koy dénk réew mi Diomaye mooma it journal bu Madiambal Diagne bi gis ne ma ngay jël tempsam ci conseil supérieur de la magistrature géem war a wax ndax da cay demam du ca dem yéene kaay bi ne ma ngay sàkku yeneen xalaat ñu des ak Diomaye mooma tribune ne ma ngay wutal constitution bu Sénégal tailleur yéene kaay bi ne la mu bëgg mooy ñu xool li tukkee ci waxtaan yi ñu doon def ci wàllu yoon di justice naka la ñu koy doxalee point actu ne loola ci référendum la ñu jëmee journal ba ne la ko waral mooy parlement bi di assemblée nationale ak gouvernement bi déggoowuñu te it amul majorité parlementaire ca assemblée nationale loola waral yéene kaay bi ne Bassirou Diomaye Faye ci référendum la ñu jëmee journal bi nag gis ne loola itam ma ngay këpp suuf ci cerey Benno Bokk Yaakaar mi doon bëgg a wootelu article 87 ngir xañ njiitu réew mi nu mu tasee assemblée nationale Le Regard gis ne fi mu ne kay sànceb Diomaye mooy constitution bi yéenekaay bi ne nu mu ko tëggaatee ba dugal ci li tukkee ci waxtaan yi ñu doon def ci wàllu justice lay xool L'Indépendant ne leer na révision constitutionnelle le président de la république wax démb ca conseil des ministres ne danañu ko def jubluwaay ba mooy lépp lu tukkee ci assise de la justice yi ñu dugal ko ci ndey charte réew mi yéenekaay bi ne loola waral démb njiitu réew mi sàkku ci premier ministre ak ministre de la justice ñu xool kañ ak naka la ñu ko mën a defee jébbal ko calendrier boo xam ne ci lay sukkandiku moom président Bassirou Diomaye Faye Diomaye ak Sonko moomu it laas gis leen ni vérificateur yéene kaay bi ne lépp luy contrat bu fi Macky Sall bàyyi xaatimoon ko danañu ko luñutu l'info la mu gis ca xoolaat contrat yooyu ak déclaration de patrimoine bi mu ne président de la république ak gouvernement bépp def nañ ko ne jubbanti baa ngay dox la jubbanti en marche la yéene kaay booba wax ca xëtam gu njëkk Walf Quotidien ne Sonko kay ci wàllum déclaration de patrimoine mayul daray ñoñam Le Soleil mel ni ku naan narta maye dara it ci contrat yi fi ne ndax taxawal na comité d'examen boo xam ne mooy xoolaat lépp lu nu xaatimoon ngir xool naka la ñuy sàmmee njariñal Sénégal Macky Sall nag li tax amul ndam ci sàmm alalu askan wi maanaam li ko taxal lajj ci gestion des finances publiques Le Témoin moom la xëy di nu xamal yéenekaay bi ne moo ne Macky Sall leboon na xaalis bu bari bu toll ci fukki junni milliards ak ñeent budget bu fi mësta amit askan wi jox na ko muy juróom-ñaari junni milliards waaye teewut yéenekaay bi ne Macky Sall lajj ba laal suuf la def ci wàllu yaxanal alalu askan wi journal bi xëyee càmbar ak lim li waral lajj googa ci Macky Sall ak nguuru président Bassirou Diomaye Faye nag réew mi quotidien weer wu njëkk wu nu jiite Sénégal jëfandikoo nañu junni milliards ak juróom-ñeenti téeméer 1900 milliards yéenekaay bi ne dépense publique yi nag wàññeeku na ci 0,7% xibaar bu bàyyeekoo ca DPE di ñuy natt ak saytu wàllu koom ci réew mi enquête xëy di natt téeméeri fani Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak seen gouvernement la yéenekaay ba gis mooy mën nañoo def lu gën li peut mieux faire journal bi gis ne seeni jéegooy njëkk nag ñi ngi ko def ci wàllu diplomatie bonne gouvernance ak njëgu dund gi di coût de la vie waaye yéenekaay bi ne xëyum ndaw ñi ak luñ ci mën a def ba tey jeexi jaaxañ cay am ndax gisagunu saafara Sud Quotidien ne xëyum ndaw ñooña de du seen jafe-jafe ñoom képp nguur yi fi jaar yépp yéenekaay bi ne xëyum ndaw ñooñaa leen sonal journal bi ne ñetti téeméeri junni ndaw at mu jot ñooy ñëw di wut si liggéey Tamba Danfakha xelam màcc ci wàllu xëy di fàttali ni bu weesoo opération maîtrisard yi nu fi defoon ci année 80 ak président Abdou Diouf amul leneen luñ fi def ci wàllu xëy lu mën a tax ndaw ñi am ci lu nu jàpp Le Témoin ne ndaw ñi jàpput ci dara te am diggante fukki at ak juróom jàpp fanweeri at ak juróom ñu ngi toll ci téeméer boo jël juróom fukk ci ndawi Sénégal journal bi ne loolaa ngi tukkee ci rapportu ANSD Les Échos ne leneen lu rapport booba wone mooy secteur tertiaire bee gën a am doole ci lépp lu yëngu-yëngu ci wàllu koom journal bi ne juróom-ñeenti téeméeri junni nit yu teg ñooy yëngu ci wàllu mbay ci Sénégal gi it yéenekaay bi ne ñi amee laago dañu fee yokk lool diggante 2013 ak 2023 bac 2024 bi Vox Populi ne résultat yi génn na téeméer boo jël ñaar fukk ak ñett yu toftal tuut ñoo jàll premier tour yéenekaay bi ne def nañu jéego nag bu nu ko méngaleeg daaw journal ba ne ñi war a jàll deuxième tour ñi ngi toll ci 32,33%
100% maanaam fanweer ak ñaar ci téeméer boo jël. Dakar Presse ne waaye bagu ren bi taq na suuf yéenekaay bi ne fraude baa ngay wéy di feeñ journal bi ne ñeenti ñu am bac ak benn candidat bu war a jàll deuxième tour jàpp nañ leen ca kanel. L'Observateur jamono jooja la ñu yeggee xibaar yu doy waar ci sampu RK di groupe WhatsApp ba candidat ya doon tricher taxawaloon. Ousmane Sonko moom bés bi le journée mi ngi taxawuy ministre am yéenekaay bi ne déngeewu ci ñoom ñépp nee na leen nañu def bilangub téeméeri fan yi ñu def ci bopp réew mi ab haut fonctionnaire la mu ca gis mooy Ousmane Sonko dafa bëgg leerlu ne ministre am yaa ngi liggéey ngir wone ne njiitu réew mi gouvernement am ña ngay liggéey nag yéenekaay booba ne coalition Diomaye président dana dajek taskatu xibaar yi faram fàccee téeméeri fan yeeg li nu fi def Vox Populi yeggee ñu booba lépp xibaar ne Aïda Mbodj ak ñamu àndal danañu faram fàccee téeméeri fan yi président Bassirou Diomaye Faye yor bi ne téeméeri fan yooyu fukki fan weeru juillet bii la mat yéenekaay bi ne bi ñu weesoo loola nag dëgmal nañu virage bu bees journal bi fësal ci xëtam gu njëkk Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñuy seqi jéego waaye L'Observateur moom la mu gis mooy Sonkoy buur mooy bummi mooy alpha di oméga journal groupe Futurs Médias bi ne fi mu ne lépp luy pouvoir mi ngi daje ci Ousmane Sonko tax yéenekaay biy jàngat taxawaayu Ousmane Sonko booba la mu mën a jur nii njariñ ak loraange laas jamono jooja mel ni ku naan kàddu ya Ousmane Sonko yëkkati woon ca kanam marchand ambulant yi jur nay loraange yéenekaay bi ne déguerpissement ba amoon ca Dakar Plateau démb boori Sandaga ambulant ya dañu caa jàppanteeg agent municipaux ya ba mu tàng jër source a ne fipp dëgg kay moo am ci jamonoy Sori Ngundu yéenekaay bi ne agent municipaux yu Dakar Plateau dañ doon bëgg a yëkkati marchand ambulant ya ca Sandaga waaye yéenekaay bi ne mujjee naa tàng jër Walf Quotidien naan waxuma la tàng jër waaye déguerpissement marchand ambulant yi ab bomb la mujjee doon yéenekaay bi ne Sandaga Kër Massar moom fi mu ne moo raw jaxannama Dakar Presse ne àllarba jaxannama dëgg kay moom la ñu dund démb Sandaga yéenekaay bi ne yëkkati bañ doon bëgg a yëkkati marchand ambulant yi démb fitna gu rëy la jur jàppante yu tàng jër diggante agent municipaux ya commerçant ya moo diggante Ousmane Sonko ki ministre am lu ca xew Direct News a samp woowale laaj yéenekaay bi ne li ko waral mooy Sonko ñi ngi koy songee fu ne waaye dégguñu benn ministre am muy waa Pastef muy ñañu lëngool di seeni allié ku ko ci défendre maanaam taxaw layal ko Libération waxtu woowa la ñuy yëgal ne ndeke wayjur wu jigéen wu xale wu am juróom-ñetti weer wa daanu ca bassin ci Daaru Minam ba ñàkk bakkanam la mu waxoon yépp ay lay la journal ba ne allo moom am fukki at ak juróom-ñett ndeke moo fàtte woon doomam ca boori bassin ba mu fàttali ko njombe ja mu def yéenekaay bi ne ca la mel ni xale ba dafa réer ba ñu gisee néew gone ga it mu wéy ne pat waaye yéenekaay bi ne bam janook enquêteur ya ca la mujjee wax njombe jooja mu def te ca pandaw la yéenekaay ba ne moom mooma jur xale ba la yoon di mujjee toppee homicide involontaire maanaam faat bakkan ci loo tayut foofa la ñuy yem tey ñun ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.